أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم والصلاة والسلام على أشرف الخلق ومصطفاه بين الأنام سيدنا ومولانا إمام الله المهدي المنتظر وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وسلم تسليما اللهم افتح علي فتوح العارفين بحكمتك وانصر علي رحمتك وذكرني ما نسيت يا ذا الجلال والإكرام ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي خلق الخلق وجعل منهم رسلا واصطفى من رسل محمدا وجعله أكرم الرسل وخير العالمين وجعل أمته أكرم الأمم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد فمن إمام الله إلى جميع تلاميذه والمؤمنين رجالا ونساء كبيرا وصغيرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعلى أهلكم موجب أسئلكم بأني أسلم عليكم وأسأل عن خالكم خيركم وعافيتكم ودياركم وأوصيكم بالاجتهاد في طاعة الله ورسوله وتوكيد إيمانكم وتعامل الخير وتخافوا ندي النصيحة فما النصيحة فهي تنصح لله ورسوله وكتابه ولأئمة الدين ولعامة المسلمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki julliti mbokki way gam baylay fi masharikh al ardi wa magharibha ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyara di jital ci sunu nuyo ak sunu ziyara khalifatul muslimin sayyidina muhammad al muqtar ibn sayyidina manjon di le ka ziyara di ka ndokkel ci besu eid bu tedd bi di ko ñaanal yalla nako yalla sam yalla nako yalla wott amin yalla nako yalla jamal yalla nako yalla doli dimbal amin yalla nako yalla doli xewal ak wër sutura teranga amin di len jotali itam ab nuyom di len jotali ab ziyara bu joge ci mom ak ñaanam dem ci kurelu abdullahi bi nga xamantene ño nek ci amerique ala rawati na kurelu abdullahi bi nga xamantene ño nek fi ci ohio sanga bi neena mu ngi len di nuyu mu ngi len di ziyara te di len ndokkel te di len ñaanal jamal xewal waye di wacce nuyo bobu ci ay rakam yep seydou mohamedou amin jitel len diko ñaanal yalla nako yalla yagal ci ginnaw magam te doli ko dimbala feewal di jël nuyo bi tek ci loxo seigne makhtar ak seigne beuguma ñu wasare ci mbolem jabootu baylay buñ fa nek lepp ci goor jigen magal ndaw di len ziyara ak di len ndokkel ci bisu taraf bi bu tedd bi nga xamantene jaam bisu jaamu yalla la bisu magal yalla la bisu ragal yalla la bisu sabbal yalla la bisu bëgg yalla la bis bo xamantene bis la pour delu ci yalla waye bis la bo xamantene itam da ci fatal ko yonte yalla yu tedd yoy muy sunu mam ibrahima alayhi salatu wassalam ak sunu mam ismaila alayhi ma salatu wassalam ci li nga xamantene yalla doxalon nak seen digante sunu mam ibrahima mi nga xamantene moy abul anbiya wal mursalin yonente yep moy seen bay ndax sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam mom ba xamal té mom mo nangune ibrahima moy mamam waye ibrahima moy wayjuram ci rawu yonentey nim ko nek ci na muhammad non la ko nek ci mbolem yonentey mam ibrahima yalla nat ko mu nek mak dundu gu yagal amul dom amul njabot waye mu yene yalla sunu borom ñaan yalla ngir yalla may ko njabot bi muy ñaan yalla ndak ci ñaan nga yene won te yalla bes bo mo maye njabot dina la ko jaamu waye yalla nangul ko may ko ba dom di juddo ba tollu famu tollu genta ga ñew mu gentane mom mo waxone dina jaamo domam yalla waye kero yalla dal di ak genta gi ñaare yoon ba ci ñettal yoon ba mu xamne genta gi da li da yalla la waye nek sheitan mo fa dugg ngir bëgg ko jaxé ak yalla waye mam ibrahima nangul dogalu yalla ismaila nangul dogalu yalla hajara nangul dogalu yalla ñu faskene won ray sunu mam ismaila waye yalla dal di ko jotté xarma jubi ci aljana ba ray ga amul kon lolu jang mu fay am moy dem yalla gi ragal yalla gi wulu yalla gi dolo yalla gi bëgg yalla waye nangul yalla ñu ndëg julit ñu fimu tollu lolu moonu solal moy baye blaay bu baax mi yalla na yalla dolé ay léram da na wax ni ndax ñun dañuy jaamu yalla wala dañuy jaama yalla ku nekk ndëk natal sa bop fi nga tollu sa digënté ak sa borom
ndax yaa ngi jaamu yàlla wala da ngay jaame yàlla. waaye nu góor góorlu ko ba ñuy jaame yàlla sax ci di jaamu yàlla sax di topp yàlla sax ci ragal yàlla. moo tax sama waxtaanu tey ñu tënk ko ci li nga xamante ne ñëpp danu ko daw ñëpp danu koy moytu muy tuub. te day mbir moo xamante ne duñu wàcce benn yoon ci suñu àdduna. bés bu nu xëyee war nañoo dellu suñu borom war nañoo di tuubal suñu borom war nañoo di bàkk suñu borom di nangu bàkkaar yi ñu def yi ñu tey ak yi ñu teyul yi ñu xam ak yi ñu xamul yi ñu yëg ak yi ñu yëgul yi ñu weesoo bi ñu toll ak bàkkaar yi di ñëw yëpp nga fës kéene di ko jéggalu sa borom di ko tuubal sa borom. sayidina alimamulah alayhi salatu wasalaam nag daal ñu ci jàngal lu am solo ne summa usikum ya ashabi wa ya sahibati bi an tuxassiru wa taxtadilu wa tanazafu fi dunia wa dalika xayru lakum an tuxassiru fi alaxira wa wajadu ma amilu xaadiran wa katiba alamali wa alxawli la yafulani saatan wa la yadrukani saadatan wa la faada fajtahidu fi taati llahi wa rasulihi wa tuubu fi kulli waxtin wa tanaddamu ala ma fatakum wa tadaaraku wa tajalladu fa inna al ibadata hadu kulli xalqin li an allaha taala xaalaw ma xalaqtu ljinna wal ins illa liyabuduni kasiran ma tataraddadu ala asmaina al ibadatu at tawbatu an nasuh. sayidina alimamulaayi nee na alayhi salatu wasalaam nee na maa ngi leen di dénk yéen sama saaba yu góor yi ak sama saaba yu jigéen yi. maam bàyyi laay nee na nanu fóotu nanu sangu nanu setu fii ci àdduna mu ne loolu de moo gën ngeen di bàyyi ba dem àllaaxira ñu leen di fóot wala ñu leen di sang wala ñu leen di setal. te sëñ naa mu ñoom mu baax mi daana wax naan ma fóotam borom xotti ay sër xaj na ci. te loolu baax boobu mu ngi ko jëloon ca bàyyam sëñnaa limaamu mu daa wax naan fóot muy xotti sër yàlla ñu ci yàlla musal. kon nag loolu mooy lan bàyyi laay nee na fóotu leen fii sangu leen fii setu leen fii moo gën ñu leen di fóot fële ci àllaaxira moo gën ñu leen di sang fële ci àllaaxira moo gën ñu leen di setal fële ci àllaaxira. fóot moo xamante ne ay malaaka ñoo koy def te malaaka yi seen doole bari na raxas boo xamante ne ay malaaka ñoo koy def te ñooñu faaylal ñu kenn sang moo xamante ne ay malaaka ñoo koy def. sayidina limaamu nee na moytu leen ko ngeen góorgóorlu fii ci àdduna ku nekk li nga nar a am jot nekk ci sa morom li nga nar a am jot nekk ci xuraafaat li nga nar a am jot nekk ci àdduna bi li nga nar a am jot nekk ci yu doye yi ci àdduna bépp. sayidina limaamu nee na jëlal sa jot ngay toog di fóot sa bopp sa bopp no xool xool nag fóot mooy jël saabu ak am ndox mu ne déedéet mu ne nga xool fóot gi mooy nga xool jikko yi nga xamante ne am na benn bu ne mucc yow te xam nga ne baaxul. sayidina limaamu nee na nga jëm ko raxas nga jëm ko fóot nga jëm ko sang ngir mu denc yow ndax jikko bu bon bu ne ci nit rek bàyyi laay nee bàkkaar lay jural te bàkkaar daf lay jural meram yàlla meram yàlla day jur dumay sunu borom. kon nag dafa mel ni nga jënd sa téléphone bu bees tax tey jii dem Verizon wala nga dem T-Mobile wala nga dem feneen da nga jëndee téléphone bi dugal ci sa puce téléphone bi dara amul ci lu ci nekk yaa ngi ci def application bu ci duggalee yaa ngi ci dugal te bu la neexee doo ko ci def bu la neexee TikTok du ci am bu la neexee Facebook du ci am bu la neexee WhatsApp du ci am te téléphone bu doon jël 1 million mën a def lépp li téléphone bi def waaye yow sa bopp boo ko ci deful boo moytu du ci am wala waa compagnie bu ñu ko ci deful du ci am. noonu nag ni téléphone bi setee yow jàppal na nit ki noonu nga mel bi ngay judd set nga wéj dara newul ci yow jikko bu ci ne yaa ngi téléchargé jikko bu ci ne yaa ngi téléchargé mbon bu ci ne yaa ngi téléchargé jëf bu ci ne yaa ngi téléchargé. bàyyi laay nee na pour bañ yooyu nekk ci utal antivirus mooy nga tuub waxtu wu nekk ngay jéem a setal sa bopp ngay jéem a fóot sa bopp ngay jéem a raxas sa bopp mu ne loolu moo gën dëkk nga dem ba àllaaxira la nga xamante ne yàlla sama borom defu ko woon ci yow malaaka yi dinañ ko dinañ ut antivirus boo xamante ne ay duma lay doon safara lay doon ngir fas kéene dindi jikko yu bon yooyu wala sàngam yu bon yooyu. moo tax sàngam bi ne na fóotu leen fi ci àdduna mu ne loolu moo gën ñu leen di fóot ci àllaaxira. ñu ne ko bàyyi laay ko lu xew mu ne wajadu ma amilu xaadira sayidina limaamu nee na di nga fekk ca kanamu yàlla lépp loo xamante ne jëfoon ngi ko wa amilu xaadiran loo jëfoon loo waxoon loo defoon loo jëflante woon loo yéene woon loo bëggoon a def mu ne lépp bàyyi laay nee na dinañ ko teewal ci sa kanam borom. ñu ne ko bàyyi laay loolu sunu jëf yi ni mu bàyyee ak nit ñi ni ñu bàyyee ak jaam yàlla yi ni ñu bàyyee lan moo tax jëf yi di fa teew tey loolu dina jaxasoo mu ne ah kay wa kaatibal amali wal xawli mu ne yàlla boole na képp kenn ci yéen ñaari malaaka yoo xamante ni kii wax yi kese lay bind kii jëf yi kese lay bind mu ne te ñaari malaaka yooyu laa yafulaani saatan
wala yadrukani faada wala faada mune ñaari malaaka yi duñu bayyi lu tuut duñu bayyi lu gëna tuut lu tuut mune kon nak bayyi leen xel malaaka yi lo def ci lu baax dañuy bind lo def ci lu bon dañuy bind te sayidina imam lay neena alayhi salatu wassalam mune bu doye de ba say ben say ëpp say fuka fuka sayidina imam ne ak doye fofu rek la yam ta malaaka yi li tax ben ak fuka fuka bo bindé ben bo gisé ben bu baax wala nga wax ben bu baax bayyi lay neena duñ la kay bindal fuka bo gisé ben bu bon ñu bind la ko ben mune bo sagale lu say ben ëpp say fuka fuka sayidina imam ne bo sagal dëkkantam dal na la mune ko def fakkay do gor goru len farlu len fi ta'atillah ci topa yalla bu wara sunni ak ab yentam topa yalla nak baye lay neena jaamu ci la julli ci la azaka ci la dem mak ci la waye nak mune lulul lolou du jaamu yalla moy top aduna bi top wax ji top detail yi top darab nit top alal nit top jabaru jambur top leneen nek ci suubo ngon ba talo di gor goru ci di jaamu yalla mune lolou ak sagal la motam mam baye lay ne kon gor goru len ci top yalla ak ab yontam so pare ci top yalla ak ab yontam li nga nara nek ci bakkar li nga nara nek ci deureum nit li nga nara nek ci ayibal nit li nga nara nek ci sikki nit li nga nara nek ci alal jambu li nga nara nek ci yefi jambu wala ci soxna jambu wala ci leneeni jambu lo xamanteni du ci yef sina di maamu lay ne nak remplacer ko ngi tout fo tollu toubal fo tollu li nga nara di xol bay lay ne tout ko xamanteni nam ma nga di xol ayib nit nam ma nga di xol bon bon nit nam ma nga di xol diiw li diiw lele diiw sangam sina di maamu lay defal autocritique sa bop nga xol ne man est ce que matal na sama julli est ce que matal na sama koor est ce que matal na sama jaamu yalla est ce que matal na sangam est ce que sangam mune bo ci pare di nga gis bo xamanteni di nga seuk ba do tal dara mune lool ni nga dal ko tek sa kanam sina di maamu ne tegal lool ci sa kanam nga ne yalla bal ma yalla diggal ma yalla bal ma yalla diggal ma nga tal lool li mu ne wala tanfilu an zikrillahi haythu kuntum bu len sagan ci tuddu yalla fo len man ci tollu li la ci baye lay di jangal moy la nga dara nek ci lenen la nga dara def lenen la nga dara wax lenen lu dul amal jeen sina di maamu ne jeul sa khous la astaghfirullah astaghfirullah la ilaha illallah la ilaha illallah salatu ala nabi lo xam ci lu bax def ko way pa param de yepp kursum astaghfirullah astaghfirullah la ilaha illallah pare nek ci lenen da ngay wax bu mu set pare fal nga yakkan sat nga nga jeulat najj bi ni xpark ci kaw bay lay ne la nga dara am ci gogum nak tuubu fi kulli waqti waqtu ne sina di maamu ne saxal ci tuub saxal ci baalu saxal ci delu ci yalla fi kulli waqti waqtu ne bu am bu mo ak ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam biñ ko waxe yow ndax yow yalla jigal na la say bakkar yi nga wessu yi nga tollu ak yi ñew yalla jigal na la yep waye te di legu ci yang reiss bop ci di jaamu yalla mu ni alla akuna abdan shakura xana duma nek jambu sante yalla li ma yalla defal damay gor gorlu xamne yalla defal na maka man na sa wet ne man mi sama xol yalla defal na ma sangam mu don lo xamne damay reereeru mu ne lol sa taxna man bis bu nek mom sallallahu alayhi wasallam neena dina jël sama kurs wax ki meri astaghfirullah xolal bay lay bi mu deul ci kaw suuf di muhammad rasulullah dimba ki wéro don def tay mu def ñaar tebe laye bu nek xolal rasulullah mo la gën xolal ne sayyidina imam mo la gën bo dul ablaye julit nga ko ma ta don xamal ne imam lay mo la gën xamal ne dimba mu muhammad rasulullah mo la gën ta mom bis bu nek dimba neena da def astaghfirullah tebe tay bu mu deul ci di sayyidina imam lay di sagu jamono bu xey suba bu mu julé so bare mu jël werdam bu defé fatiha tek ci téméri astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa wa la khayru khayru bu ngone bala mo teud timis kat bu julé di so bare bala mo def dara bu jangé fatiha bo téméri yon sayyidina imam dina jël ak kursam def téméri astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa wa la khayru khayru kon yow mi nga xamantene yagum baylay mom baylay jox la lolou mom mi xamne amul bakkar bes bu ne mu ngi jikul boromam ñaar timer yon defal la lolou pour yow nga raxas sa bop raxas sa jikko raxas sa lepp ba nga xamantene do do tal lenen waye bu wër na joxe nga ne fa ñuk ko sa werda dem nek ci tele ba dem nek ci telephone ba dem nek ci sangam talo tok dir su khurus di bakk yalla di tuubal yalla di jiddulu yalla ndax baylay len fi kulli waqtin waxtu mu ne mu may ñu ko ñaari yoon ci bés bi suba gi téeméer ngoon gi téeméer di nga gis laayen boo xamanteni la day wër seeti borom alal seeti sëriñ wala borom sëriñ tariyaax nekk turu yàlla lay wër wala astaghfirullah li rax ay bakkar lay wër
nga dem mu jox la lañ tudde ñom seen téré Seydul Istighfar nga fay ci ay millions pour di jéggul ki na gisé dina limam néna sama digënté sama borom ba may jox dara doxo fa man ma taxaw yalla jigé naka nimbu bu ak pos mu jël astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa wa la hayyul qayyum man def paparan dum na né bobu moy Seydul Istighfar moy sangu istighfar yépp motax ab layel waro sakku benen istighfar waro outil benen istighfar kula ka man ti jox namu la ko joxe famu la ko joxe ki di khayru khalqullah bimu la jox yow nga dem sédi kene say alal ju bari mu ne la tuissé wala gannaaw suba bo defé astaghfirullah sangam boko defé sangam di nga am dior sangam di nga am tuyaab sangam khayru khalqullah jox la bo xam nga def ñaar yoon nga ko waxtu won ko wa defé bu bay lay nga bayyi ko fa di defé bu keneen liggéey ba faw te yoon ba neew du tolni yoon mom kon ñun lay ni tuk di gën bay lay jox nañu né lañu tuk bes bu né téméré yoon ci bes mu ne nak kon tana damu ala ma fat tuk dafa am ay sarta wa suntu tawba an nadamu ala ma fat wa niyatu an la yauda ila dhanbin fima baqiya min umrika wa an yatruka al mahsiya fi sa'atin in kana mutalabbisan biha borom téré bu ndaw bobu sina isa waxon né ab laye lu mu sagam sagam bu bopam bi wala dënam bi la dër yu war na jamana né la nga dara nek di nek ci darab jambour la nga dara nek di nek ci yefi jambour la nga dara nek ci alal jambour la nga dara nek ci lu jambour jambour ci la sina isa wax demal tire su ndaw fofu mu la dër yu nga jëm ka man jëm ka mokal jëm ka xam xam nga xam su diiné néna bam lay jangal nak ñuy tuubé néna sat tuub moy la ci jitu moy an la bu ngirit ala ma faata nga wéso bo fu kene taw nga ngi may tuub ni jëkk ci tuugé moy nit lepp lo may su won def kan ka defon mu nakari la def gën ko wax gën ko waxon mu nakari la nga bayyi ko sa gannaaw bëgg to ko gis bëgg to ko dégg bëgg to ko xam né sapp bi jëkk ci tuug moy nit lepp lo defon ci lu bon wala ci lu ñaaw ci wax ak ci def won niyetu anal wala ma faatu mu ne ba ca top moy won niyetu an la ya'uda ila dhanbin fi ma bahya min umrika mu ne ba ca top moy ngi yéene ne bakkar ba nga defone wala ton nga defone wala lu ñaaw la nga defone da to ci delu ci nga ci seugul nga nga ne man li tank na sama digënté sama borom rus na sama digënté sama borom bis mako tuubé billahi wallahi do ma ci delu wa an yatruka al mahsiya fi sa'atin in kana mutalabbisan biha mu ne bo ci duggé nga bayyi bakkar ba wala nga bayyi moy nga ci waxtu bu fekkone lo ak sa loxo la lo xam na ko do tuup muy sangara wala muy leneen la lo xamantene do ko tuup mu ne sa loxo muy cigarette dang ko tuup ne man dootuma tuup dana tuup dootuma naan dana tuup ne deg nga sanga bi warata ne carte crédit dafa aram mu ngi sa loxo nga tuup ne dootuma del te saati carte crédit ba jël nga xam te saati dama la lay lunkel ak mom bako bule sangara tanel bi jël ba fatte bule cigarette sa damal fatte bule lamagne loy wax wala loy jëf la dindil effacer boudé souvenir la comme sa nu jamono bi ni mu démé ku né yaangi sa téléphone ay photo ay vidéo ay bagage yo xamanténé ay bakkar la yo défone wayé dina tok ba ci yagg diga génné diga xolaat di ci am banéx wala di ci am xalaat wala di ci am sangam mu né bu féké dañ ko tuup mu non lu bon mu né effacer photo ba bu do dañ ko tuup mu non lu bon effacer vidéo ba lu mënt doon ci lo tuup rek mu né bo tuubé paré ci sat yi moy nga dal di ko bayyi ta nga xamanténé tuup nga amul app tuup fan la la lay jexé moy kala iza bala wala la iza bala khatil khurqo buñ démé ba ruugi ex ci sa dinga buri gi fofu mon fa tuup yalla nang wala kala iza bala khatil tarahi wa qila man rah wa dhanna annahu al firah wal tafat al sahu bi sah ila rabbika yawma idhin masa bokol la fofu tuup yalla ko nang waye digënté fo man ci ci aduna mo man ci nek yaangi wër yaangi am jamma yaangi am salam del tuup di delu ci yalla ndax tuup dafa melni olaf dañ ko tuddu mouraké bukki bañ naké gerté soukër ak tiéré lan mo la gënal bukki ni mouraké mo gënal ndax bu défé mouraké dina am gerté dina am soukër dina am tiéré yoonte bi dañ né astaghfirullah ak tuubal sa borom comme mouraké la ñu nek fon kay dalil bi mu né yalla dafa wax ci alcorane né fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursil samaa alaykum midrar wa yunkum bi amwali wa banina wa yaj'alukum jannatin wa yaj'alukum anhara mune bone fakhul tastaghfiru rabbakum man jigal sama borom mune innahu kana ghafara bu def ko la nu
yalla da lay diggal te bo tourné ba yalla diggal yursiri sama alaykum midrar yalla dina wacce ci kaw asaman am ndox ndox mi ne bu ko japp ndox kesse waye ndoxam xewul ndoxam jam ndoxam teran ndoxam wir ndoxam guddu fan ndoxam aduna gu neex ndoxam jam ju bari bu fekke ne da nga ñak doom mëno am doom yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena yalla neena saxol di wax astaghfirullah saxol di tuub yalla dina ci jaar mel doom mu ne bu fekke ne da nga sa wursu dafa gatt da nga ñak alal lu ne da ngay def da ngay overtime ba sangam mëno am alal mëno am sangam mu ne saxol istighfar boy jang astaghfirullah ni ka bay lay diglé wala astaghfirullah mën ci doon mu ne yalla dina la yumbalal nga am barké xaliss ak alal du bëgg ci yow kon gis nga nit sapp yépp yalla ci aduna yalla teunk la ci wax astaghfirullah waye ba ci gënd ak moy way alakum jannatin bu ëllëgé bo démé al-akhira yalla dina la may ci barké tuub nga dal tuub di barké yalla ak yow astaghfirullah aljana du sax aljana du jël anharan ay dex sewnde mo fay daw waye sidina imam allah alayhi salatu wassalam mom tuub gi gën bu ñu jox moy kalimatu la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wasallam dimba dafa waxane khafiru dhanbi liman khala la ilaha illallah khabiru tawbi liman khala la ilaha illallah wa shadidul iqabi liman ankara la ilaha illallah mune khafiru dhanbi so beugé ñu diggal say bakkar bu gawa gaw waxal la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alayhi wasallam mune ku kay wax de donte ku dan moy la di ngay dem jinanillahi ndem dem de nak sa ba mune wa qabil tawbi so beugé sa tuup yalla ngaw ka nangul ngaw astaghfirullah nangul la nga wax leen nangul la bo waxe la ilaha illallah mune yalla nangul la ci sax mune way sadidul iqab liman ankara la ilaha illallah mune way door yu metti mbugal mu metti dina dal kan mune ki nga xamantene bañ na di wax la ilaha illallah motax bay lay ne kon nak bo leen beugé tuup yeen wala tamfiru an dhillahi khaysu ay gaay bu leen sagat di wax la ilaha illallah fo leen manteni dinaay deug mam jinn mu bax mi di wax ne la ilaha illallah baylay bimu bañe ñu wax ko daf ko rawal yu ko ci jakk yi ndax tay suñu giwi la ilaha illallah yep la ilaha illallah wax nañ ko ko nañ ko ñab nañ ko ndax la ilaha illallah sayyidina isa dina dem dina yu aljana ndax la ilaha illallah sayyidina mujon dina tax ñu jéggal la wala baatu lafdu la ilaha illallah mo tax ñu jéggal motax mu ne baylay bimu bañe ñu ko ko rax ko daf ko rot yu ko ci jakk ja ak ci armée la xamne ñaar yoy kën du fa duggal leneen moy bo sa lo la ilaha illallah yoy baye la ko seg amul leneen lu ci bok motax mu ne bu len sagal ci wax la ilaha illallah kay sukundu fo le matine ñu ne ko lutax mu ne tout ngeen bëgg fa inna la ilaha illallah yoy yuzib bi sayya moy deme sey ñaw def yëpp bu paré nak yuk sirul khasana mu dolli la ay xéewal dolli la ay talang yu bari mu ne nak taw man kasar khasana do wa khatat sayyatu xusaw yu bari sey ñaw def ñew lan walay lan mo am ci yow mu ne daxala jannat inshallah dama bëgg aljana gaay yi bu ñu décorager ci tuub bu ñu tayal ci tuub ndax dafa am benn bés rasulullah tok ak sahabay sallallahu alayhi wasallam jekki jekki sayyidina omar dugg di joy joy yu metti yonte bi naka ma yepp fi ya omar lan mo la joyelo mu ne ko de lima joyelo benn xale la bu ne ci buntu bi joye mi dal toy na sama xol bama joy joy mec pour xamne décourage tout baxul lo bari bari bakkar lo bari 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 bi bu décourage lo bari bari lo tax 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 bu décourage de toubal del bak del digul sa borom mune omar yonte bi nek ne omar andi andi xale bi ñew yonte bi nek waye lan mo la joy lo mu nek man dama don nit ku bon nit ko xamne dama bari bakkar mu nek ndax sa bakkar dafa upp asaman ak suuf mu nek sa bakkar mu upp asaman ak suuf mu nek ndax sa bakkar mu upp aras mu nek mu upp aras mu nek ndax sa bakkar mu upp kursi mu nek sa bakkar upp kursi mu nek ndax sa bakkar xal dafa gëna reey yeuma dafa gëna reey yalla mu nek dedet ndax yeuma na yalla mo gëna reey sa bakkar gëna ko reey yonte bi nek kon xale bi wax ma lan moy sa bakkar mu nek dama nekkon xale bu woor bo xamantene dama daan dem ca bammeele bakkar ni ma boné tollu won na dama daan dem ca armelia di xol bammeli xalé yu jigéen yi di leen bu leen sangé ba julé leen ba sul leen ma bayyi ba ñëpp dem ba guddi mu ñëw gas bammel bi sulé la dindi sa cangay tudd ak yow neew bi taxala sobé sulana dem sama yoon yoon tu dal tup
fonk sawel won nga djugal gaw bala yalla melam yalla dal sun kaw djugal djugal tax la ko tax ci sax ak yonte limu bari yeurma nepp waye li xale wax ki fi rasulullah ba rasul xam nga bakkar bobu nit ko xal ko ba deugal dang koku nu do tax bakkar yonte dal ko tax bi ko yonte bi taxé xale bi dal li jaxlé ne kon ki mo gën ci lu yalla bind moy muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ta manuma accepter sama bakkar bi kon dal ma accepter sama bakkar dal li genn dem ci allah tok fa 40 jours di joy di tout di ñaan yalla di joy ba ñepp fukki fani mak mu genn dal dina yalla bu fekke ne sama bakkar bi ma demon ci rasulullah ngir bëgg ngay jéggal mako manuma ka jéggal yalla sanel ci asaman safara mu lakka mu ma jéx muy sama fay ngir nga ban ma mu gol al-akhirah bu fekke ne nangul mu tuubi yigal rasulullah naka nangul nangul ngam ci saate rek yalla yoni jibril naka demal ci rasulullah sallallahu alayhi wasallam neka yalla mu lay nuyu yalla neena moy borom jamm te momom jamm te jamm ci mom lay delu wat mu neka sama jamm ñoro ci yow am bakkar bëgg tuup nga dal li ka dakh ndax ya mom tuup ndax yaay jéggel ndax yaay rax bakkar mu neka deedet yalla yow rek ya mom tuup yow rek ya nangu tuup yow rek ya rax bakkar yalla nek sama jamm bobu tuubal na ma bakkana ma kañ na ma nangul na ko tuubam jéggel na ko sétti len ko ngir andi ko ngir duur ci l'islam ñu xey wër diko wër diko wër bu andi ko bañ ko ande ci kanam fekk rasulullah bi julli timis lañ wax ñu ne geewé mu fekk rasulullah jang faati dal ko alhaakum takasur hatta zurtumul makhabir rek mu ne kër bu mu déggé yalla ne hatta zurtumul makhabir yeena ngi dem ci bammel ya di fa séti li ak di fa défé lenen mu ne kër daal dal dé ci sax ba mu déwé rasulullah jël ko défar ko ba mu bax xamal sahaba yi yalla wax yalla xamal ka ne ko ki ci ngeum la deewé ta bakkar na mu doon bari ak bakkar na mu doon do yépp man yalla jéggal na way xam nga yalla ban bakkar lu jéggal bakkaru bokalé ak bakkaré ko suñu digal gaay nanu moy toñante nanu moy tuxante lu ñaaw nanu moy tu defante lu ñaaw nanu moy tu dugg ci fi nit nanu moy toñ ak zulm zulmatu yawmal khiyam ci toñ billahi wallahi ta'ala lendum lay nekk yawmal khiyam jam yalla bo xamantene toñu la dugul ci yow waxula defula defula nga nek ci mom suba ngone buddi becc xam nga koku ndax man na la baal xam nga koku ndax am na yermale yalla ndax xam nga koku tol na ni rasulullah mel ni mom lan ka toy wala lan ka waxal wala lan ka def man na ka def ci xolam tey ko beul ak yawmal khiyam yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim te ñun bay lay lu gëm bay lay diine diine ju sallal diine ju baxal diine beugante la diine waxante lu baxal diine yeureumante la diine jeegalante la diine sopante la diine labirante la ñu ngi jeegalu ñep hadakumullah najakumullah afakumullah yahamukumullah wa salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Thank you.
Imam
Thank you.